bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu dolli leen tawfiq te dolli ñu ko. waaw man de li nga xam ne moo am ci jamono bii muy ñëw Ousmane Sonko ca fale nga xamante ni moom moo di Touba. coow yi bari na ca lool gannaaw bi nga xamee ne maanaam yëf ya demee na nag nee mu demee mu mel na nag am na itam ñu yëkkatiwaat seeni bopp di def li nga xamante ni moom moo di seen manin rek. am na ci ku nekk fële ca RFM dégg naa ko muy wax ne waaw di wax yoo xam ne sax yooyu jàpp nañ ne ay jamono yi 2018 2019 loolu moom weesu woon nañ ko ndax bu leen fàtte ne mboolem ñi nga xamante ni ñoom ñooy njëkk a attaqué Ousmane Sonko ci wàllu diabolisation fañ njëkk a jaar mooy ay day xeex tasawuf ak daa bokk ci wahabi yoon xeet yooyu kooka loola la wëlbatiku di ko répété waat te ñu ngi ci 2023 ñu ngi ci 2023 te mooy lan naan Ousmane Sonko gëmul tarixa foofu dañ fiy taxaw. xam nga ignorance mënta weesu yow nga nekk ci réew moo xam ne maanaam président de la république ba nga xam ne moom lañ fa njëkk fal gannaaw ba nga xamante ne maanaam am nañ indépendance président de la république boobu noonu maanaam ab chrétien la maanaam gëmul sax l'islam waaw jeneen diine la doon jaamoo la muy jaam ànd ak loolu kat kilifa yi l'islam yi fi nekkoon dañoo àndoon ak moom ca loola c'est-à-dire dañoo àndoon ak moom jàppale ko parce que ñooñu dañoo yeewu dañoo amuk ubbiku ba xam nañ ne réew mi ci boppam dafa am noo xamante ni noonu la tabaxoo réew mi ay athée ngi fi ay chrétien ngi fi ay musulman ngi fi ñeneen ñu gëm leneen ñi ngi fi waaye dafa am loo xamante ni moom lañ bokk nga xam ne képp kuy sénégalais rek ci nga bokk. loolee muy pénc mi ak réew mi ak suuf si dégg nga ma ak li nga xam ne moom mooy sunu ressources naturelles yi ak li ñuy jariñoo ci réew mi ñun ñoo ko bokk sawa an ngay ab athée wala ngay chrétien wala ngay jaamul leneen ci nga bokk. léegi tamit sunu réew mi doon réew moo xam ne dañ koo tënkin woo xam ne maanaam tënkuwul ci lislaam nekkul ñu amul kenn kuy dem tribunal tey jii ñu ne léegi dañ lay àtte ci lislaam laïcité moom moo fi nekk laïcité moom moo fi nekk su ko defee réew mu mel noonu nag nit ñëw di ko laaj ngay nekk naan lee la gëm ak laa la gëm loolu moom tardé mënu koo wees maanaam xalaat yu gën a arriéré la nit ki di mën a yor pour nekk di débat ci lu jëm ci wàllu googu tey 2018 jàpp 2019 loola ca lañ nekkoon di ko wax. te yaakaar naa ku am xel di xalaat war ngaa xam ne loola amul njariñ ndax bu fekkoon am na njariñ maanaam kon ba tey dina def impact ci diggante ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor tariqa yi ak Ousmane Sonko waaye defu ci benn impact waaw bal dafa mel ni sax ñi nga xamante ne dañoo bokk ci tariqa ci jamono bii ñoom ñoo gën a jox bopp kii nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko kon loolu moom bu dee wàllu googu moom yaakaar naa. su fekkoon ne am nañuy xalaat maanaam dinañ xalaat di waxtaan ak seen ngegenaay danañ xam ne su fekkee ne dañoo am yéene diaboliser ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko wàll googu moom bay boo ñu bàyyi ko ndax wàll googu amul njariñ waaw te wàllu diabolisation yaakaar naa diaboliser maanaam mënta gën a garaaw gën a doy waar ci nit koo xam ne dafa ñëw di laajum réew mooy ñu tuumaal la maanaam jigéen daal di génneel da ko doon sax da ko doon forcé ngir joteeg moom ba topp di ko menacé de mort waasiñ bi ànd ak lii lépp mu mel ne tey jii la nit ñi gën a fonk Ousmane Sonko tey jii lañ ko gën a jox bopp day laaj sax ñuy att na yëkkati 333 millions ci génn bëccëg jox ko Sénégal yi jox ko fu mu génn duñ ko may jàmm fu mu jaar ñu fàq topp ko
te kat mooy ki nga xam ne dañ koo jiiñoon yow loolu loo ci mën a jàngate am Sénégalais yi dañoo doon ñoo xam dañoo bëgg lu bon wala boog duñ dul xalaat ba tax ñuy fekk nit koo xam ne nit ku bon la dem di sàkku ay jigéen ñu mën a jox kooku seen bopp bu leen laajee alal ñu jox ko bu wootee ñu wuy si fu mu jaar ñu topp ko ndax Sénégalais yi jàpp ngeen ne dofe nañ noonu yéen a gën a xam ne Sénégalais yi dofe wuñ noonu li ngeen di wax ci bopp moo dul dëgg loolu mooy wax ci diabolisation yi ngeen di diaboliser ak di wan nit ñi ne kii ku bon la nit ñi ci boppam ñoo leen gëmul problème bi yëpp li mooy lii su fekkoon ne gëm nañ leen kon ba tey topp nañ leen ci seen diabolisation yi nga xamante ne moom ngeen def su ko defee kon loola su ma doon yéen day ma noppalu waaw am na ci koo xam ne itam doon na jàngat li nga xamante ni moom mooy ñëw Ousmane Sonko ci Touba ak la ca xaw gannaaw bi waaye damaa jàpp ne tuumal nañ ci Ousmane Sonko tuuma yoo xam ne amu ci benn firnde maanaam wax la joo xam ne waxi ku yàq la rek waaye daanaka amul ay tegandaay daal amul ay tegandaay parce que nee na li mu njëkk wax mooy dafa wax ne maanaam Ousmane Sonko dafa déclaré woon wane ne maanaam kilifa gi muy Sëñ Muntaxa da koo bëggoon a gis mënu koo gis mu ne te loolu dara fekk ko ca waaye léegi lan la bëgg mu fekk ko ca Ousmane Sonko mi dund lool te itam du caagi ne Kër Massar rek la ko wax de yàgg na ko wax yàgg naa wax ne saa boo xamante ni waaj na ngir jëm ci kër sëñ bi ngir bëgg a gisee Sëñ Muntaxa dafa am ñu fa nekk ñoo xamante ne dañ koo jege di saboote ñëwam gi waaw ba mu taxawee ci Kër Massar nag la gën a leeral wane ne nag bëgg naa gis Sëñ Muntaxa waaye gis ko yomb ko moom mii nag doon wax nag di wane ne maanaam loolu te dara fekk ko ci léegi lu mu bëgg mu fekk ko ci nit kay su fekkee ne bëgg naa gis kilifa diine ndax xam na ne am na lu mu ko war a waxtaan ak moom te mënu koo gis am jafe-jafe gis ko am na droit jooru ko ci mbedd mi su ko defee xëy na sax loolu dana tax solution am ci léegi lan nga bëgg bu fekk ko ci ginnaaw bu taxawee dénoncé gis ne maanaam moom mi ngi bëgg gis Sëñ Muntaxa te mënu koo gis lan nga bëgg mu fekk ko ci dara waru ko ci fekk bokk na ca la nga xam ne wax na ko itam mooy nee na Ousmane Sonko daal dana dinaa dem Touba dinaa julli ji ci jumaa ja su ma noppee dinaa siyaare ji xalifa général de Baye Fall loolu daal la wax daan ne loolu kon nag principe ba moo doon humilier Touba humilier kàddu Sëñ Muntaxa waaw sëriñ bi wax dëgg yàlla man daal maa ngi bëgg a jàppe dem Touba bisub ajjuma julli jot nga dem julli ci jumaa ja te sa faak Sëñ Muntaxa ziyaare ko ba pare wëlbatiku jóge foofa dem ca xalif général de Baye Fall maanaam lii lan moo ci nekk humilier wàññi ñàkkal solo Touba wala ñàkkal solo li nga xamante ni moom moo di kàddu Sëñ Muntaxa wala yooyu naka la mën a doon lii naka la du mën a doon humilier Touba wala humilier lenn loo xam ne lu jege Sëñ Muntaxa la yonent bi alayhi salaatu wasalaam de bari waa na ñoo xam ne buñ mësaan di ñëw di ko seet si te jàkka ja lañ koy dégg man jàpp naa ne sax su fekkoon ne Ousmane Sonko lam jublu woon mooy gis Sëñ Muntaxa moo tax mu dem te jumaa ja xam na ne dana julli si man de loolu dama cee gën a amub sag gën cee bég gën cee yëkkati sama bopp parce que sama bopp c'est-à-dire maanaam mbégte laa ci am daal laa bëgg a wax mbégte laa ci am ndax kan mooy sa kilifa ñu ne Sëñ Muntaxa ñu ne kan mooy Sëñ Muntaxa mooy ki nga xam ne boo ko doon wër ba gis gi xaw laa jafe ajjuma bis boo toogee ca jumaa ja danga ko gis loolu mooy day tegtal ne kilifa gi du kilifa goo xam ne du dem jàkk du dem jumaa waaye day dem jumaa ku ko mënta gis bis boo toogee ca jumaa bi dana la fa fekk kon kay yonent bi alayhi salaatu wasalaam
wax dëgg yàlla maanaam ki nga xam ne mooy Sëñ Muntaxa su fekkee ne ku toog ca jumaa ja mu fekk la fa loola roye na ko ka nga xam ne moom mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam te mooy Muntaxa mu mag ma ndax bariwaa na ay délégation yoo xamante ni buñ mësaani ñëw yonent bi alayhi salaatu wasalaam ma ngi leen di recevoir ca jàkka ja la leen daan recevoir waaw am na ñoo xam ne buñ ñëwee duñ def direct ci kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca jàkka ja la ñuy dem toog fa parce que xam nañ ne yàgg-yàgg dana ci jàkka ji la jëm si fa la ndax rek lay jullee kon kay alhamdulilah bi nga xamee ne maanaam am na ñoo xam ne bu ñu jugee di seeti Sëñ Muntaxa bëgg gis Sëñ Muntaxa ci jàkka ja lañ koy dégg loolu wax dëgg yàlla ab sag la ci yoonu murit kon alhamdulilah waaye loolu ab jullit nekk ñëw ci dëkk tasanteeg julli jumaa jot mu dem ba ci jumaa ja nga xamante ni moo fa gën a màgg xabru sëriñ bi nekk ca wet ga mu dem di fa julli te yàlla tax yow nga taxaw defar na jëf jooja wane ne kii dafa ñëw ngir yàq kii dafa ñëw ngir humilier Touba kii dafa ñëw ngir humilier kàddu Sëñ Muntaxa kii dafa ñëw ngir wan Sëñ Muntaxa ne ko maa ngi nii mënuloo ma tus loolu rek la bëgg a wax loolu rek la bëgg a wax loolu nag te amu ci benn firnde lu may moom daal dafa publier ne dina dem Touba dina julli ci jumaa ja après dina dem siyaare ji xalifa général Baye Fall maanaam lii naka la mën a nekkee dalil ci nga mën a wax ne maanaam diw nii dafa ñëw ngir humilier nit ba pare li ci doy waar mooy dafa tuddee loolu nee na pénible ci moom maanaam ki doon wax nee na maanaam humilier Touba ak ñàkkal solo mbirum Sëñ Muntaxa loolu pénible la ci moom waaw maanaam ñàkkal solo kàddu Sëñ Muntaxa ak humilier li nga xamante ni moom moo di Touba maanaam pénible la ci Ousmane Sonko dafa nga ne nit koo xam ne dafa jóg di wutum réew bëgg nit ñi wóolu ko tariixa ba nga xamante ni daanaka mënees naa wax ne moo fa ëpp doole wala boog bu fa ëpp doole itam te ña fa ëpp doole la bokk ña nga xamante ni ñoo ca nekk doon ñoo xamante ni maanaam yemalewuñ dara ak tariixa bi yemalewuñ ab kenn ak ki nga xamante ni moom mooy seen kilifa nga àttana taxaw tuumaal nit lu toll nii koo xamante ni ma ngay laaj réew mi loolu mooy lépp loo mën ci xeex yaa ngi koy def lépp loo mën ci xeex ko yaa ngi koy def lii nag damaa jàpp ne dañuy perte seen énergie dañuy perte rek seen énergie mais du yàgg bañ def ba mu am benn impact ci li ñuy def ndax biir boo ci nekkee ay juróomi at nga di ko xeex di xeex nit di ko diaboliser di ko jaxaseeg nit ñi lu ne nga di ko waxal te ànd ak loolu lépp itam da ngaa gis moom ci boppam chaque jour day gën di yokk nit ñi dañ koy gën a fonk nit ñi dañ koy gën a safoo saa bu wootee ñu ñëw bu laajee alal ñu joxe bu génnee nit ñi sax duñu am sago ci moom su boobaa war nga yow miy def loolu war ngaa dugg ruq mën a kan nga waxtaan ak sa bopp est-ce que du man mii maa nekk ñu ñumte waaw lan moo tax ma jàppe kii ku bon la majeure partie sénégalais jàppe ko ku baax lu tax ndax boog man damaa doon koo xamante ni maanaam damaa doon koo xam ne maa nekk ci dëgg wala boog mbooloo mee ñoo nekk ci dëgg yii ngeen def ngeen war a bàyyi ñun day forcé wuñ leen ne leen ànd leen ak Ousmane Sonko par la force waaye tamit du ñu nangu itam ngeen bëgg ñoo forcé ci ñu bañ Sonko te kat seen wax yi gudd gàtt lool la li ñuy bëgg lépp daal mooy fexe ba nga gëm ne Sonko ku bon la bis buñ demoon ba d'accord ne Sonko ku bon la rek fi ne dootoo leen déggati ñu wax waaw li ñu bëgg rek mooy fexe ba sol ci suñu bopp yi ne Ousmane Sonko ku bon la ñun nag jàppewuñ ko ku bon la waaja doon wax ca débat ba muy débat ak ba gars yi di débat ci RTS ci wàllu monument de la renaissance ñi naan dagg na ñi naan dëgganul waa ji ne ko waa man daal li ma lay xamal daal mooy sa xalaat xeebuma ko reconnaître naa la reconnaître naa la ko waaye nag
danga may bàyyi ndax man mii ki ma convaincre mooy docteur Youssouf Qaradawi moo ma convaincre li mu wax ci laa ànd waaye loolu itamit nañu jàpp ne ñun ñi itam Ousmane Sonko moo ñu convaincre dafa am ay nit ñoo xam ne dañoo ñëw di laaj réew mi kenn ku nekk wax ne boo ma joxee réew masalan nii laa koy doxale Ousmane Sonko itam daal di ñëw ne nii laa koy doxale daal di bindum téeréem daan ne réew mi bu ngeen ma ko joxee nii laa koy joxe nii laa koy defee nii laa koy defaree léegi nag am ñu ko seetantal mu doy leer ñu ne kii daal lañ bëgg mu falu ndax jàpp nañ ne bu faloo mooy gën ci réew mi ci ñi fi nekk ñëpp su boobaa loolu nangul leen ñu ko pourquoi nag ngeen bëgg a taxaw temb ci bëgg ñoo wan ne waa ji dafa bon waa ji su fekkee ne dafa bon ñun ñoo koy xamal suñu bopp waaye du càgg ne yéen la ñuy déglu pour ngeen wax ñu waa ji dafa baax wala dafa bon am nañuy xel jàng nañ fi ñu war a jàng lañ xam lañ war a xam ci yoonu murid itam xam nañ ko suñu digg ak Serigne Touba xajaluñ ci kenn yoonu kenn néew ci waaw léeg-léeg nga dégg sax ñoo xamante ne daanaka dañuy dem ba ñenn ñi nga xam ne dañoo ànd ak Ousmane Sonko sax dañ leen di bëgg a xaw a génn ci yoonu murid ma leen koy waxaat encore une fois ne leen suñu digg ak sëriñ bi seen yoon newu ci seen taalibe ci boppam leeru leen ba ngeen di jéem a seet ki nga xam ne moom ngeen di dugal ci yoonu murid ak ki nga xam ne moom ngeen ciy génne bari na fi ñu nekk fi di wax yàlla xam na ne maanaam li nga xamante ni moom la sëriñ bi digle lu ci bari defuñ ko la muy tere lu ci bari bàyyiwuñ ko te ñoo fi ëpp coow dégg nga kon may leen nit ñi jàmm mënu leen a fexe bañ Sonko wala ñu contre ko te gisuñ ci moom luy tax ñu contre ko waaw ñàkkum xel nag jàpp naa ne mënta weesu nga fekk ku amum xel di xalaat fu ne ci àdduna mu teg fa tànkam lu ne mu gis ko am expérience dem ba mu yàgg mu daal di am lu ko convaincre nekk ca nga ñëw taxaw ne jàpp ne maanaam war ngaa mën a jëmali si loolee ba mu bàyyi ko lan moo tax nga nawee sam xel noonu jàpp ne daal yow war ngaa mën a détourner nit ci loo xam ne convaincre na ko ba mu wëlbatiku ba ko loolu da ngeen di sonal seen bopp rek mënu leen ci dara su fekkoon ne seen diabolisation yii ngeen di def Ousmane Sonko dana am benn njariñ kon ba tey am na ko mais ak yokkute la ci Ousmane Sonko di am ak yokkute la ci am maanaam saa su ne dañ koy gën a bëgg kon te ngeen a noppalu waaye li may faral di wax gars yi rek dama ne ñii di diaboliser man jàpp naa ne dañ leen a war a bàyyi ñuy diaboliser parce que seen diabolisation bi dafa mel ne dafa xaw a jëg Sonko parce que luñ gën di wax nit ñi di ko gën a bëgg man loolu ma gën a jaaxal surtout ñi nga xam ne ñoo koy diaboliser ak yoonu murid ak taalibe yi murid yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy kilifa yi murid yi xaw ma seetlu ngeen ko xaw ma seetlu leen ko mais li ma seetlu fi mu ne nii mooy di patriote li ci nekk ci ay murid kenn xamul nu mu toll xaw ma seetlu ngeen comme déet moo xam nag ci diaspora bi moo xam biir Sénégal gee ñi nga xam ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko te doon ni murid kenn xamul nu mu toll dañoo bari loolu nag ak li nga xamante ni moom lañ ko diaboliser lépp te teewul loolu am loolu la muy tekki mooy seen xeex bi ngeen di xeex Ousmane Sonko maanaam tekkiwul dara jëriñu dara dikki nag yonent bi alayhi salaatu salaam dafa xam ne min husni islaamil mar'i tarkuhu ma laa yaani bokk na ci rafetug lislaam moom nit ki lépp loo xamante ni amul ko jariñ mu bokk boo nekkee ci mbir di ko xeex te yow la ngay xeex mënoo fexe ba am ci benn résultat bal safaanu résultat sax nga ci am te mooy loolee nga xamante ne da nga koy xeex te jublu koo wàcce day gën di jëm kaw loola la lay noppal mooy da nga ko war a bàyyi teg ko fi suuf wala su fekkee ne mënoo ko bàyyi tamit nga wut beneen méthode mais méthode diabolisation rawatina di ko wan di wan naan ay daa bañ murit ak daa bañ day xeex di wëkk day xeex yoon week yooyu yëpp moom bay boo ngeen teg ko fi suuf parce que doxut bu doon dox dama ne la 5 ans 2018 ba léegi tàmbali ñu ngi koy def depuis 2018 ba léegi ñu ngi koy def mais lu mu jariñ kon daal bu ngeen bëggee ñu bàyyi Ousmane Sonko il faut ngeen teg ci sunu loxo loo xamante ni lu palpable la ñu mën ci teg suñu bët mais mënuñoo gis jëmm joo xamante ni nekk na ci béréb boo xam ne daanaka mënees naa wax ne lekkukaayu xaalis la parce que bari nañ ñu fa jaar te bañ fa génnee dañoo doon ay milliardaires mu nekk fa fukki at ak juróom sëñ bi
kenn mënu ko fa di génneel fukki dërëm yoo xamante ne da ko moo ko fa luubal kooku jug di laaj sunu alal ne bu ngeen mu ko dénkee ma jaarale ko fi nga xamante ni fi laa ko war a jaarale ñu koy bañ a gëm pour ñu koy bañ a gëm parce que itam passé nit ki dafa am solo waaw Sénégal nag bu njëkk dañ daan fal di fal rek nit ki léeg-léeg dañ ko yërëm fal ko léeg-léeg mu am bayre ñu fal ko mais daawuñ def attention ci lu ëpp maanaam waa ji passé est-ce que kii am luubalkat la koo xam ne sëñ bi dekk na ci lekkukaayu xaalis te kenn mës koo dégg muy luubal tey am nit ñoo xam ne xamoon nañ ko dem mu seereel ko ak njub ak maandu ak ñàkk lekk ger ba dem na ba ci ki nga xamante ni kenn koo xam ne sax da ko doon dafa nekkoon doon ko contrôler nettali nañ ko waa ji bëgg koo jox lu mu dogoo mu bañ ngir daal di génn dem wuti loo xam ne lu mu dogoo la parce que jàpp na ne wërta mën a jël ndogu loolu nga xamante ni moom la koo ko jox parce que su ko lekkee loolu corruption la ko jàppe nit koo xamante ni foofu la toll ci moytu alal ju léwul sëñ bi ku mel noonu sëñ moom lañ doon wër léegi nag yéen ngeen ñëw bëgg a taxawu temm ci tàqale kook ñun da ngeen di sonal seen bopp rek da ngeen di sonal seen bopp rek waaw yenn yi nag moom day mel ne boo koy wax ni day mel da nga ko jàpp doomu aadama yéen nekk leen ci li ngeen nekk waaw waaye ñun moom bàyyi leen ñu parce que jàpp nañ ne buñ leen ëpp ay xel ëpp li ñu ay xel waaw dañuy xalaat ni ñëpp su fekkoon ne gis nañ ci Sonko lu tax ñu bàyyi ko du yéen la ñuy xaar ngeen ñu waxal buñ leen ëpp dum xel ñun yéen ëppoo ñu am kat dégg kon noppalu leen te dallu kon jabolise bi nga xam ne ñu ngi koy jabolise di ko jaxaseeg yoonu murid te am na ci yoo xam ne wax dëgg yàlla ku ne xam ne ne loolu ab rambaaj dëgg la waaw ndax ab jullit boo xamante ni jug na di julli si ci jumaa ñëw gëm fa ñëw def la muy def siyaar fa muy siyaar daal fay jóge dem yoonam nga bëgg a détourner loola sol ci bopp nit ñi ne la ko fa taxoon a jug maanaam leneen la yàq la ak wanewu ak wane ne maanaam maa ngi nii mënulu leen ma dara tamit ab jullit nga xam ne yow yàgg nga koo gis muy feneen waxtu julli jot mu dem ci jàkka ji julli ji yàgg nga koo gis julli jumaa jot mu dem julli ji jumaa tey mu def ko fii nga bëgg a firee loolu firin wu baaxul ba bëgg a sol ci bopp nit ñi ne kii ci boppam dafa ñëw ngir humilier Touba dafa ñëw ngir humilier ki nga xamante ni moom mooy kàddu Sëñ Muntaxa te moom kat li mu def naka la ko nit kuy humilier Touba wala boog kuy humilier li nga xam ne moom la ñuy sellal ci yoonu murid di defee koo xamante ni maanaam bi nga génnee Ousmane Sonko bi mu génnee dañoo commencé di yuuxoo naan Sonko mu ne leen bu leen fi yuuxoo Sonko béréb bii laajul lii bu ngeen ko mënta ñàkk def daal dee leen wax jërëjëf Serigne Touba ñu naan jërëjëf Serigne Touba jumaa ji réer kuy xeex Serigne Touba wala ngay xeex yoonu murid da nga def loolu man léeg-léeg dama naan am na ci xeeti kàddu yoo xam dama koy dégg waaye dama naan ki koy wax est-ce que mi ngi seetaan télé est-ce que mi ngi nekk ci réseaux sociaux yi bay gis li nga xamante ni moom moo fi daw parce que yéen ñi moom damaa jàpp ne nit ku koy wax moom benn damaa jàpp ne da nga xamul li xew maanaam information yi nit ñi jot daa bokkut ak yow yi ngay jot yow Sonko mu ne leen bu leen wax Sonko nee leen jërëjëf Serigne Touba ñu naan jërëjëf Serigne Touba te waa Muqaddimatul Xidma seede yi ñu def ci moom ci Ousmane Sonko ñoom ñoo teew woon lépp loo xamante ne luñ ko sartaloon la ne ko siyaar bi nii lay demee ak ñëw ci jumaa ji itam nii lay demee lépp remplir na condition yooyu lenn lu mu fa def wala lu mu fa xëcc amul fañ ko yem loo fa la yem ñoom woo Muqaddimatul Xidma ñoo yor jumaa ji waaw seere lool ñu wëlbati ko at keneen koo xam ne amaana sax jullewu fa léegi bëgg a wax leneen loo xam ne bokkut ak la waa Muqaddimatul Xidma wax dee leen seere lu ngeen xam da ngeen di sonal seen bopp baye boo ngeen teg seeni jaaj
du yàgg ba ngeen mënti Ousmane Sonko dara parce que su ngeen doon mënti Ousmane Sonko dara ba tey sotti na dégg nga kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ ci doon wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah